salaamaaleykum dal leen a jàmm si Dakar Dakar tey di ngeen seetaan loo xam ne esta calma la ñu koy woowee calma mooy soo di def lu baax wala lu bon mi ko poids ca kaw waa ji ngeen di gis ni animal ab présumé sàcc la ñoo ngi vers les coups de 3h30 du matin dafay essayer dugg si kër jàmbur waaye fort heureusement plan mu jiw la sotti nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si ay jàngat mais balaa loolu nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo tey ngeen partagé ko loolu nag daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem seetaani vidéo bi. comme ni ñu ko gisoon doowee minu ne la demee à la limite sax affaire bi dafa reetaan la mais nañu ñëwaat en profondeur ci vidéo bi ñu analyser ko image par image pour mën a comprendre mbir mi nu mu demee xool leen bu baax dafa escalader petite clôture bi tranquillement pour yéeg ci kaw rabord bi juste kanamu palanteeru kër gi ba tey affaire bi moo ngi annoncé wu comme un cambriolage classique fii nag arrêt sur image waa ji toog na fi presque 40 secondes moo ngi essayer forcer fenêtre bi wala moo ngi xool lu nekk ci biir mais machallah borom kër gi am na précaution am na ay grille de protection ci fenêtre yi loolu mooy premier obstacle bi sac di jéem di forcer te xamoon ne temps de muy yàq fii moo ngi en plein risque et là mbir mi yàqu na lan moo xew excès de confiance wala benn faux mouvement bi muy bëgg prendre appui ci ginnaawam sac di perdre équilibre am bu muy daanu dafa jéem a jàpp ci grillage bi pour bañ a daanu problème bi structure métallique bi résister wu ci poids am yépp daanoon ak un grand bruit tas ci suuf si xool leen ko au ralenti instant de mu perdre équilibre xelam yépp a ngi ci ni léegi lay dee waa ji tiit na dafa gaañi certain xëy na sax dafa am fracture mais amatul choix dafa daw gu gaaw bàyyi fi ay preuve ak grillage bu yàqu échec total pour sac bi léegi nag vidéo bi day ñu rekanloo mais sujet ni dafa sérieux lan lañ war a jàng ci lii pour protéger sunu kër premièrement investir ci grille de protection yi gis neen ni baro yi def nañ seen liggéey c'est indispensable bu amul woon grille mbir mi ñaaw la deuxièmement éclairage automatique fii kër gi dafa lëndëm su fi amoon benn lampe solaire avec détecteur de mouvement dina ko tiital dawlo ko avant sax mooy escalader troisièmement caméra de surveillance lii mooy preuve bi borom kër gi mën na jël vidéo di yóbbu ko police loolu dafa am solo pour identifier ni yor yéene yi ñaaw et quatrièmement vérifier solidité clôture yi fii dafa arranger borom kër gi ndax sac bi dafa daanu ak moom mais lii daf ñuy rappeler i vérifier bu baax sunu ay installation mbokk yi sécurité bi ñépp a ci war a jàpp nañu bàyyi xel suñu ay kër suñuy voisin te bu ñu xaar ba problème am ñu doog a agir yéen bu ngeen doon borom kër gi lan leen di def ci suba si laissez vos avis ci commentaires yi maa ngi leen di lire di waxtaan ci vidéo bi nag il arrive à son terme j'espère que apprécier ngeen ko mini ko like ko ngeen partager ko pour que ñëpp mën see jot mën see jàngo aussi si ce ñu ngi wante ba beneen suñ meneen jàngat sur DK Dakar